nu mën a méngatle gis-gisu ñi doon xeex pour liberté ñi doon xeex pour changement ñi doon xeex pour indi fi démocratie jàkkaar la woon ak Macky Sall ak lu ñu mën di def di leen bàyyi xel lu am solo la wax ja nag ba mu commencé takarnaase post yi vidéo yi interpellation yi ci la Ousmane Sonko génn def benn live wax ak ay militants yu Pastef ak ñu contribué woon ba ñu indi changement ci Sénégal wax na itam taxawaayam ak taxawaayu président Bassirou Diomaye Faye ngir calmer la situation pour ñu gën a mën a comprendre aussi nomination yi nan lay demee lan mooy doon état ak wàllu militantisme ñu teewlu kàddu yi Ousmane Sonko. mu doon waxtaan boo xam ne dañ ma bëgg nag waxtaan bi ñu génn ci ak méthode boo xam ne ñun ñëpp dinañu xam nu mbir mi di doxee. coow li bëri na ci gannaaw bu tabb amee ci responsabilité dugguleet nag defe naa mooy ñaareel bi nga xam ne coow li egg na fii nun nag dañ di parti boo xam ne parti guy diisoo la parti gu wekk ay militant am la parti goo xam ne amul kenn ku ñu xeeb ci militant yi ba tax dañ di parti buy déglu fii ñu toog nii munul fees suñu bët ba ñu bew ba tax duñu déglu kenn dañuy déglu ci la ñuy déglu it dañ ci seet lu jaadu ak lu jaaduwut li ñu jàpp ne lu jaadu la ñu xool nuñ koy doxale loolu lu ci faiblesse ci humilité la bokk. humilité mooy gannaaw buñ la dénkee nga ànd ceeg woyof ndax alayhi salaam moo ñu gën ñun ñëpp mais yàlla daf ko ne déglul waxtaanal diisool boo jógee ci loolu jëlal sa décision. li may wax nag dafa di lu am ci man waaye amit ci président Bassirou Diomaye Faye. mbokk yi dama bëgg yu mel ni matee ñu ànd ak dal ndax lu bari la ca làmbu am na ñoo xam ni de bonne foi lu tubaab di wax bonne foi mooy yéene gu sell moo nekk ci ñoom ba tax bu ñu gisee lu ñu yaakaar ne luy yàq la ñu wax ko. am na ñoo xam ne dañ ciy laxasu it di essayer yàq loolu yëpp da ciy am te ñu war a xam nag ni dañoo am responsabilité bu rëy lañ ñu yenn ci réew mi bu ñu demee ba bëgg koo tënk ci nomination benn nit wala ñaari nit dafa fekk dañoo xamul lan mooy suñu responsabilité ñun ñëpp. te nit boo àndeek moom da nga koy wóolu wala nga ñàkk ko wóolu boo ko wóoloo nag li Aboubacar defoon ak yonent bi alayhi salaam ñu ne ko nee na dem na rañaani ñëpp xaw a am dut yéefar yi di ko reetaan mu leen bu dee moo ko wax dëgg la suñu mënul egg degré boobu it nañuy tey di ànd ak maandu di laajte. nomination bi tuj tax nag wax ji bëri. Bassirou Diomaye nomination yi bu nekk dafa am ndur lu ko sartal am na loo xam ne am na sañ-sañ tànn ku ko neex am na loo xam ne yoon da koo tënk mu war a tànn ci ay catégorie am na loo xam ne faw mu am ñu mu laaj ba pare yooyu yëpp dafa am nomination yi. lii ñu waroon nommer ci wàllu audiovisuel yoon moo ko tënk ne benn ñañ fay tabb waruñoo am coloration politique moo tax décret bi wala nomination yi am na yeneen yu ci nekk yoo xam ne ba léegi njuumte la yemul rek ci cas bi ñëpp soulevé muy benn. ñaareel bi ñu ne ko dafa am ay kuréel yoo xam ne kenn ku ne il faut ñu tabb ci kuréel googu lu mel ni kuréelu artistes yi lu mel ni kuréelu média yi lu mel ni yeneen kuréel kon président amul sañ-sañ génn sant kilifa gi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci communication ne ko defal ma ay proposition moom it mu am ñu mu liggéeyal ñoom ñëpp ñu ànd liggéey ci ba def proposition yi jox ko président man mii di wax ak yéen président bi mu ko jotee daf ma ko yónnee man ne ma lii mooy proposition yi nga xam ne ñi ma santoon ñu def liggéey bi def nañ ko xoolal ak ministre bi ndax amoo ci
ay seetlu wala loo xam ne lu tey xel la. man mii di wax ak yéen président envoyé na ma ko bi ma xoolee mbir mi liir ko gisuma dara loo xam ne lënt la tënt la ci lu ma xam man ma ne ko awma observation bi ma def ca lay doog a wéyale mbir mi ba nomination bi génn. kon bu ñu jàpp ni président dafa dem tëju rek xool ñu ko neex mu tànn leen su dee faute am na ci man mii bokk naa ci faute bi waaye moo wax ñaar yu am solo. benn bi mooy nit ñi dañoo xam ñépp ci ni ñuy def liñ doon def ak li ñu wax déedéet ñii di wax yéen new ma ci réseaux sociaux yi ba mën a xam ko wax ak ko waxut new ma ci. président kazalika léeg-léeg ñu yónnee ma ay mbir ci WhatsApp yónnee ma ab vidéo wala yónnee ma lii man du ma seetaan du ma lire journaux yi du ma déglu médias yi lu dul ñu ne ma am na émission tel mu war maa intéressé ma seetaan ko mais néew ma ci yooyu. kon bu dee nit ñi dañoo jàpp ni képp kuy sénégalais te musa def naka su dul noonu jëmale ko ci ñun xam nañ ko yaa ngi nax sa bopp. benn te ba ñuy wax tey ba bi coow li di jóg ñoom xamuñu ko bu ñu leen joxoon tur duñu xam kii kum doon. ñi ci bëri ñuy wax di nga def enquête de moralité sax ba ñu andil la ko te dina am lu dul feeñ ci biir enquête de moralité bi loolu day am parce que benn enquête matul. ñun suñu biir di nga nekk ak nit ngeen ne ci parti bi ay weer ay at nga xëy tabb ko mu am lu feeñ loo xam ne xamoo ko loolu mën na am. kon bu ñu jàpp ni siyama mooy ci teef la nit ñi jël jóg dem seet ñoo xam ne dañoo safaanoog ñun pour di leen jox ay responsabilité loolu ci ñàkk kóolu la bokk. ñàkk wóolu ñi ñu jiital la bokk. loolu di benn te muy lu am solo. ñaareel bi mooy mbir mi dafa dem ba ñenn ñi sax dañ cee loolu muy mauvaise volonté wala mauvaise foi bëgg a gëmloo Sénégalais yi ni président Bassirou Diomaye Faye day dem seet ñoo xam ne dañ doon saaga Ousmane Sonko mu leen fu bëgg a xeex Ousmane Sonko. am na ñoo xam ne ci biir wax yi du ñëpp waaye loolu lañ may leen delloo seen xel. président Diomaye bu leen fàtte ni défendre Ousmane Sonko moo ko yóbbu kaso mu def fa presque 12 mois keroog bi ñu ma convoqué tribunal xolam fees la bind li mu bind ñu ne dafa manqué respect magistrat ci lañ dem jàpp ji ko bu leen ko fàtte. jàppuñu ko parce que dafa dóor wala dafa saaga wala dafa jël xaalis wala déedéet man mii la doon défendre wala man la gis lu ko neexul xolam fees mu wax ba tax ñu teg ko loxo. ñu bëri ñuy wax ci fii jaaruñu foofu. président Diomaye bu leen fàtte ni yéen ñëpp xam ngeen ni ku tey la ku dal la benn yoon bu ñu ko mës a dégg mu wax ba wax lu ñagas émission la doon def mu am ku wax lu mu dul wax ci man mu tontu ko fàttali ko ay baaxam ci lañ ko mës a dégg mu def loolu. kon naka lañu mun a dellu see tey ak fi ñu jaaree ba mu megsi ci nguur gi ay nit mun a jàpp ni léegi président Diomaye dafa dajale ay mbir pour xool ñan ñoo doon saaga Ousmane Sonko mu leen di tabb. mbokk yi nañu delloo suñu xel. nañu delloo si suñu xel di ay kaddu précision de taille yu bàyyeeku ci Ousmane Sonko mi nekk njiital Pastef nekk itam premier ministre bu gouvernement bu Sénégal mu doon wax noonu en tant que président au Pastef di dalloowaat xel yi ci li nekk seen xébemteef ñu liggéey ko ci collaboration seen diggante ak militant yu Pastef yi nga xam ni ci dundal projet bi tey moo leen indi au pouvoir.